Sen Petit Gallé All Stars saison 2. TCL par Omo Group. Sen Petit Gallé All Stars saison 2. TCL par Omo Group. TCL par Omo Group. Ah, en plus elle est très légère.
macha allah. Tarkalla. Samira. waaw. sama yaay Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. wallaay. yaayu Lamine Naar Gawlo yàlla na yàlla yërëm ko. amiin amiin te xaare ko àjjana. dañuy daal di jaar ci waa VAR ñu xool lu ñu wax ci Nafi. acca Sam nañu dem VAR ñu xool lan la ñu wax. Nafi, félicitations. Tu sais, au moins, tu me donnes la chance de dire quelque chose de bien avant que les gens croient que je suis trop négatif. Au niveau de voix, les notes qui sont basses, ou bien au milieu, ou bien en haut, tu as cherché ça avec des justesses impeccables. C'est-à-dire, félicitations. C'est ça que je veux entendre. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Tonton Gunman Fouman, noo gisee kii di Nafi. Exactement li Peter Cole wax loolu laay dëggal parce que day jóge ci ay notes yu kawe après wàcc ci ay notes yoo xamante ne mooy fondamental bi mais gis naa ne effectivement négocier na ko ba wax dëgg yàlla liñ ko santoon yëpp def na ko te prestation bi mu def nii ba bi ñu commencé soirée bi tey je pense que moom mooy prestation bi si gën a set. Félicitations Nafi. tàccu leen loolu suñu invité du jour Ami Collé Dieng noo gisee kii di Nafi Guédiawaye. waa Nafi macha allah teg na ko ci yoon te boo gisee li Peter Cole wax xam nga way boo yuuxu ci kaw octave boo ko daaneel bu baax rek way bi du am sens te macha allah teg nga ko ci temps Nafi merci beaucoup. aka mën a way Ami Collé Dieng aka xam way lu mu la wax rek jàppal Ami Collé Dieng. ayca yéen a ngi ñuy seetaan sur la télévision Futur Média waaye yéen a ngi ñuy xool suñu chaîne YouTube Prince Art Music ku bëgg a votel ki nga xam ni mooy Nafi du ma la ko wax moom moo koy waxal boppam Nafi ana looy wax say nit. ayca Nafi numéro 7. téléphone bari na waaye te seedoon na leen. Mani téléphone bari na waaye te sel raw na leen